أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla koor gi nekk ni yàlla son taala nangul ñu ko su ko defee rek ñu ñëwaat si xadis bés bi ñu ñëw ba si nekkaat ba léegi si abi hurayra radiyallahu anhu mu doon xadis yu gàtt neex a mbokkal nag mbokk yi su ko defee rek ñu gën see farlu gën ko partagé nag si kàttanu borom bi subhanahu wa taala seen mbokk la Xalifa Ababacar Kandji an abi hurayrata radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma wal hajjul mabruuru laysa lahu jazaa'un illa al jannati muttafaqun alayhi. hadis jëlee ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al umratu umra ilal umrati jëm ci beneen umra mu ne kaffaaratun kaffaara la day effacé lima baynahuma li nekk seen diggante yëpp ci ay ñaawteef. waaw mu ne na dem umra diggante umra bi nga dem ba beneen umra diggante boobu yëpp ñaawteef boo ci def rek yàlla subhanahu wa taala dala koy baal. waaw ñaawteef yëpp lay effacé kon da lay wan ne yàlla subhanahu wa taala yërmande bu mu am ci jaam yi ak possibilité yi mu may nga xamante ne mooy jullit yi parce que fee ñu jëm mi yowmal qiyaam baakaar lu mu néew bëri na fa. waaw moo tax saa su ne rek lu nekk rek da lay mën a may ay possibilité pour de la effacer sa baakaar yi njëkk wala jégi-jéegi mu effacer la baakaar yi mujj wala na def benn njëkk mu effacer la baakaar yi parce que lu tax fi ñu jëm baakaar lu mu néew bëri na fa. waaw foofu yowmal qiyaam moo tax ñu bëgg lu mu gën baakaar lu mu gën a néew rek moo gën tiyaaba yi lu mu gën a bëri rek waaw moo fa gën lu mu gën a bëri sa doyul foofu tamit. kon su ko defee rek moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam di ñuy ñaax yàlla tamit di yërmande yàlla subhanahu wa taala di ñu dimbali ba di ñu may ay possibilité di def ay yenn mbir mu ñu si jéggal suñuy baakaar moo tax mu ne al umratu umra ilal umrati jëm si beneen umra mu ne kaffaaratun kaffaara la mooy da lay jéggal lima baynahuma li nekk seen diggante ñaar yooyu. mu ne alhajjul mabruur mooy aj bu nu nangu rek mu ne laysa lahu déddi ka ñeel jazaa'un payoor ilal jannati lu dul àjjana. waaw kon da lay wane ne aj amul payoor ay fay nii lii nii déedéet lenn moo am si lii payoor bi lenn rek la mooy dem àjjana. waaw ngir ngëneelu aj ni mu toll. waaw da lay wan màggaayu aj moo tax mu lay wane ne aj amul dara loo xamante ne mooy payooram lu dul lenn rek mooy yàlla jël rek dugal la àjjana. kon su ko defee rek ñu xam na ne njëriñu umra ak njëriñu aj kon su ko defee rek yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.